nous sommes avec Madame Gayan, la chef du service social du district de Keur Massar. Donc nous sommes là aujourd'hui à l'occasion disons de l'inauguration mun nañ ko wax ci banque de sang parce que vous êtes là pour collecter li nga xamante ne moom mooy du sang pour mun ko stocker fii nii au niveau de votre district pour mun a gérer les urgences mun nga ñëwal un peu ci tenant yi indi cette journée là. Merci, je me présente encore à nouveau, Madame Gaye, assistante sociale de formation. Je suis là, ça fait presque 7 ans, chef du service social du centre de santé Keur Massar. Donc Keur Massar dafa màgg, maintenant c'est un département. Hôpital bi am un bloc ku koy wax opérer ku koy wax soxla deret, césarienne soxla deret. Femmes yi aussi accoucher fii nii Keur Massar dinañu def presque ay 300 accouchements par mois xam nga loolu bari na te bu ñu wax accouchement wax soxla deret te tout le temps on part au centre national de transfusion sanguine pour recevoir des poches de sang xam nga sori na dëng na te opération chirurgicale du tàggoo xam nga malade bi du jékki-jékki rek ne tey jii man dañ ma war a opérer des fois dafay ñëw nekk en urgence xam nga wasin buy ñëw du tàggoo xëpp deret bu ñëw du tàggoo te yooyu peut-être li koy compenser il faut que nga wuti sang duñ ko jënd duñ ko defar nit moom moo ko mën a may doomu aadama fañ koy stocké nag ñun amuñu ko woon centre national transfusion sanguine la am ak Roi Baudouin donc des fois suñu ambulance yi dañuy daw fii daw fële malade bi toog di xaar xam nga su boobaa bu dee xaw nañu yéex tuuti malade bi mën na cee lool donc mu nekkoon ay séance de plaidoyer yoo xam ne dañ ko daan def tout le temps ne Keur Massar comme Baudouin war na am au moins banque de sang. Raison pour laquelle xëj na plaidoyer bi a porté ses fruits parce que temps yële on avait reçu une équipe bu centre national transfusion sanguine ak la population ñu invité imam yi ak délégué de quartier ñu ne hôpital bi war nañ fi tabax une banque de sang peut-être loolu paramètre yooyu nag man mënuma ci avancer avec la MCD xëj na bu fi nekkoon dina mën a wax ndax tabax gaawul mais tamit urgence bi mu ngi fi bloc bi mu ngi fonctionner chaque jour nit ñi ñu ngi wasin ñu ne léegi nañu wut dans un premier temps fu ñu stocké te xëj na fi ñu stocké mooy labo les poches de sang léegi nag poche de sang yooyu comme ni ma waxee à l'entame de mes propos mënuñoo defar deret mënuñu koo jënd nit moo ko mën a may moroomu nitam ñu stocké ko denc ko pour gérer urgence yooyu raison pour laquelle tey nii on a commencé par le centre de santé vraiment def sensibilisation avec tous les acteurs communautaires vraiment bu district Keur Massar bàjjenu gox yi relais yi artisans yi donc même les prestataires ñëpp vraiment on a partagé Keur Massar moom ku ne gisoo affaire bi dina ma jaaxal parce que vraiment depuis vendredi kii bi mu ngi ci réseau internet bi raison pour laquelle tey nii ñu commencé par le centre de santé pour def collecte ndax xëj na daan nañu may mais bu ñu mayewaan après waa centre national transfusion rek te daan jël yóbbu amaana waa Keur Massar daawuñu ci bénéficier c'est vrai nag que don de sang boo ko defee tu peux sauver une vie et c'est le Sénégal Sénégalais bu nekk mën na ci bénéficier bu dee soxla na ko mais bii nag vraiment dañoo bëgg aussi la population de Keur Massar nag gën cee bénéficier wu moo tax tey nag ñu nekk ñun kenn duñu ci jiitu ñun suñu jëmu bopp ñun dañ koy commencer suñu bopp ñu commencer fii. D'accord en substance léegi don de sang yi ngeen doon def li ko yóbbu au niveau du centre de transfusion sanguine léegi bu ngeen defee don de sang bu nit may deretam donc fii lay des fi ngeen koy stocké mu bénéficier wu à la population massaroise. Voilà waaw comme ni nga ko waxee parce que tout le temps daan nañu organiser bu ñu organiser dañ ko daan jël yóbbu ko donc duñu xam ñaata lañu joxe ak ñaata waa Keur Massar ñoom ñoo ci bénéficier mais bii moom dañ koy def pour waa Keur Massar mu des fii ñu stocké ko fii te tamit bii buñ ci jugee am na ay yeneen yu ñuy def si yeneen poste de santé xam ne ñoom ñoo nekk si district bi
Justement loolu laa bëggoon si ñëw si yow parce que on est un centre de santé mais centre de santé dafa couvrir ay postes ak ay kii de santé donc bu ngeen fi jógee tey da ngeen dem si yeneen structure de santé yi nekk si Kër Massar pour continuer ce collecte là. waaw parce que collecte moom wutum deret moom du doy nañu waxante dëgg du doy léegi moo tax ñu def un planning jàpp ma ko trop en date parce que mu ngi ci sama machine mais am na yoo xam ne war nañ ko def ci mois de décembre bi Kër Massar village war na def PA Kër Massar war na def Malika war na def donc poste bu nekk war nga def mais tamit bu ñu jëlaatee rek comme dañ koy indi unité de collecte bi fii la nekk ci laboratoire bi donc tey centre de santé moo aye mais si yeneen bés yi ñëw di nga dégg ñu ne beneen poste moo aye su boobaa tamit ñi dëkk ca poste ba par exemple bu dee dañu dem defi buun waa buun ñoom ñu génn maye ñëw foofu noonu xëj na mooy gën a yomb si ñoom parce que bu ñu nee centre de santé bi peut-être ñi dëkk buun duñu mën a paas ñëw ndax jamono dafa metti wala xëj na ñi dëkk Malika xëj na duñu mën a paas ñëw xëj na ñu dëkk ñi gën a jege poste de santé bi ñooy ñëw léegi nag moo tax ñu ne bi yoon on va se déplacer vers la communauté mais poste bi nekk ci zone boobu noonu moom mooy couvrir activité bi bu dee dañu dem buun poste de santé buun moom mooy kii population buun ñoo may mais bu ñu récupérer dañ koy andi fii nii ci unité de collecte bi. D'accord on est à midi wala yi demee noonu aux environs vous démarré ngeen ko depuis 9 heures bon def bilan teel na mais votre première impression est-ce que vous êtes un peu satisfait de l'affluence des populations si par rapport ak don de sang. waaw vraiment mën naa wax ni je suis satisfaite quand même parce que ñi fi ñëw ñëpp comme lu ñu wax ni c'est de manière volontaire ñëw. man ci suba bi may xëy si fekk naa ñoom ñu teg seen chaise toog di xaar bien avant équipe bi di ñëw xam nga donner du sang moom c'est volontaire nit ñi joxuñu leen paas fayuñu leen neexaluñ leen ñu ñëw nii man ba sànq bi may génn nii on avait plus de 25 poches dañu waxante dëgg pour une première fois nii vraiment mënuñu lu dul rafetlu ko man damay jàpp ni sax benn buñ ko amoon sax dañ koy rafetlu parce que nit ku bàyyi soxlaam tey altine la mu nekk bésu liggéey xëj na nit ki am ay soxlaam am ay li bàyyi ko li ko ñor rek mooy ñëw pour joxe pour sauver benn bakkan boo xam ne xamu ko et de manière anonyme lu mu ci noonu rek danga koy sante yàlla rafetlu ko vraiment man mënuma lu dul rafetlu ko vraiment mënuma lu dul rafetlu ko waaw. Macha Allah j'ai posé une question tout à l'heure pour finir ak yow à le champion parce que je le trouve c'est vraiment un champion du don de sang moo ko doon laaj population bi les gens souvent dañu am ay appréhension dañu xaw a ragal joxe deret xam nga parce que dañuy ragal ne peut-être dinañ am ay feebar wala demee noonu wala peut-être ñu miin seeg yooyu. donc yow en tant que kuy liggéey ci domaine bi nekk assistant social ban message nga mën a lancer à l'endroit de la population pour sensibiliser leen pour que ñuy faral di may li nga xam ne moom mooy seen dara. xëj na xam nga nit ki loo xamul danga koy ragal xëj na loo amul information danga koy ragal lu bees ci yow danga koy ragal mais xëj na la population bu ñu continuer di leen sensibiliser xamal leen ni yow tey ci nii lii nga bañ a maye nii deret bi nii yow un jour mën nga nekk victime di nga ko soxla comme li may wax lii nii mënuñu koo jënd mënuñu koo defar yow xëj na tey ci nii mën ngaa ragal a maye wala bañ a maye yàlla nattu la tey ci nii nga tëdd ci lal soxla ko xam ne lii rek moom moo la mën a yëkkati te sa moroomu nit rek moom moo la ko mën a may donc boo ko comprendre noonu rek je crois que mën na lever équivoque yu bari xëj na nag dañuy yaakaar ndax sénégalais tamit dañu ragal feebar et ça se comprend culturellement gis nga nit bu nekkee ci position nii faut pas le blâmer am na ñoo xam ne naturellement dañu ragal dañ def ni xëj na deret bu ñu demee rek dañuy naan am nga feebar bi am nga feebar bale alors que l'objectif premier mooy tu peux sauver une vie en peut-être deuxième lieu mën nañu xool ba xam est-ce que tu n'es pas en train de développer une maladie boo xam ne xëj na mën na loo lor ñu jël ko en amont xam nga gàttandu ko xëj na
barrer la route à certaines maladies léegi nag loolu aussi la nit ñi ragal mais dans un premier temps message clé bi ñu war a def seen bopp mooy ce sang là on en a besoin pour sauver des vies et cette vie là yow tant que yaa ngi dund tu peux être de l'autre côté tu peux en avoir besoin boo ko jàppee noonu tu peux en avoir besoin wala sa papa mën na ko soxla wala sa jabar mën na ko soxla wala sa doom mën na ko soxla wala sa tante mën na ko soxla su boobaa fi ngay xam njëriñu may deret